xamal ni daara ji amulub dund bul jëppi dongo yi bu ñu yelwaan si sarax leen ngir jëm yàlla ñu lekk ba suur mën a dellu ca daara ji jàng seen alquran. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala mi aji tedd ji di aji tab ji lépp na ci ay loxoom mu koy sottee nu mu ko neexe yërmande yi àdduna ak ju àllaaxir lépp moo ko yoral boppam kon nañ koy sant di ko delloo njukkal ci xéewal yu bari mu defal ak rafetalam gi nga xam ni daj na fépp tey seede tey saxal di dëggal ni benn buur bu ñu war a jaamu te duñ ko bokkaaleeg dara mooy ki nga xam ni moo sant ay jaamam ni bu ma leen xéewalee xéewal yooyu dee leen ko delloo ci seen borom te mooy la ngeen am ngeen dépensé ko ci yoonu yàlla di seede tey dëggal ni yonent sallallahu alayhi wasallam ya ndawul yàlla la moom it day la mu amoon lépp def na ko fi sabilillah noona la ko dunde woon moo ko ñañam noona la ko dunde woon ak i saxaabaam ak ñamel ni ñoom te jaar ci seen yoon wa ñoom ñëpp yal na leen yàlla boole dolli ay xéewal te musal leen te yokk yërmandeem ca ñoom yàlla ak ñuy wax ci alxuraan ni ñu yéen gaa yi nga xam ni gëm ngeen yàlla na ngeen jël ci li leen yàlla wërsëgale ngeen dépensé ko ci yoonu yàlla bu leen toog di nay mbaa di dajale di korkoral ba bis ba ñëw bis boo xam ni day bette te nee na su foofu bu boobaa bis booba def aw lu baax mënatu fa am loo fa jiital yoon doo ko fa fekk doo fa am koy jaayanteel mbaa ngay jëndanteel waaye doo am xarit sax bu lay tal ba lay jox aw yu wala mu lay jéem a ramm nee na nag ñi nay bañ a joxe seen alal ci yoonu yàlla ñooñu day ñoo ñuy tooñ seen bopp fii te boo liggéey daan ci xam dara ñu bàyyi xel ci ni li ñu war te duñu teggi ku mooy nañu ragal yàlla ndax ku ragal yàlla yàlla aaral ko boppam ku ragal yàlla yàlla dalal am xelam ba dootul ragal dara waxoon nañ ko keroog ku jël saalal def ko ci yoonu yàlla yàlla yokk la nga yor waaye wuutal la leneen lu ko gën yàlla ñu wax ci alxuraan ni ñu loo def ci yoonu yàlla yàlla wuutal la lu ko gën te yàlla mooy gën ji kiy xéewale mooy gën ji kiy maye kon nañu xam ni mbokk yi def suñu alal ci yoonu yàlla bokk na ci buntu yiw yi gën a rëy yi gën a yaatu yi gën a màgg bokk na ci buntu yi gën a barkeel yi ëpp barke waaye yi ëppal njariñ doomu aadama bi fii ñu nekk ak fa ñu jëm amul dara loo xam ne nit ki dana ko def ci yoonu yàlla ci alalam lu dul loolee lu mu tuuti tuuti yàlla dala ci yëkkati sa daraja waaye nga am ci ay maqaama yu kawe lool ca moom waaye am ci ay wàccuwaay yu kawe ca digg ak suñu boroom loolee texek àdduna la lay jural ak wàllaaxira waaye xel mu dalit la lay jural fii ci àdduna te la nga dese ci alal de yàlla dana ko barkeel dana ko gën a yaatal ndax moom moo ñu wax subhaanahu wa taala ci alxuraan ni ñu boo bëggee xam ñiy dépenser seen alal ci yoonu yàlla nu ñu mel nee na demal xool baykat bi wenn fépp dugub lay jël jiw ko def ko ci suuf yàlla taw ci kawam dugub jooja daal di màgg génne juróom-ñaari gubi dugub juróom-ñaari gubi dugub yooyu benn bu ca ne lu mu néew néew dina am téeméeri pepp nee na nu mel noonu la yàlla di fule yow mi def sa alal ci yoonam waaye nee na mën na koo wees sax mën naa ëpp loolu fuuf nga gis ni kii benn fépp dugub la jiwoon waaye lu mu néew néew am na juróom-ñaar téeméeri feppi dugub te yàlla nee na bu dee ci moom nga ko def alal joojee nee na mën na koo ful mën na koo yokk loolu nag kan moo koy am borom xam-xam yi wax ni mooy ki nga xam ne day joxe alalam te jamono jam koy joxe da koy def ak pas-pas bu wér di gëm ak boromam waaye da koy sellal def ko ngir jëmm yàlla
rafetal joxin waaye rafetal diggam ak kam koy jox ba kam koy jox man koo jël waaye loolu it dana ko jariñ te loolu mooy li nga xam ne ci ngay dégg ni kon ndekete joxe alal ci yoonu yàlla ay daraja ay martaba yu wuute la nit ñi dañ ci rawante te bañ koy génne la ñuy yëg ca seeni xol te mooy nga fexe ba génne ko ci xol boo xam ni ngëm yàlla rek a ci ne waaye def ko aku nangu sa dënn bu yaatu nga koy defee waaye fexe ba noot sa bakkan ba booy joxe mu doon lu mu bëgg lu mu gërëm ndax kat boo xoolee dépense sa alal ci yoonu yàlla boo demee ci alxuraan yàlla da koy méngaleeg wala da koy lëkkaleeg lu bari ay jaamu yàlla yu baree bari bokk na ci da koy lëkkaleeg imaan bokk na ci da koy lëkkaleeg julli te ñaari jaamu yàlla yooyu bokk nañ ci jaamu yàlla yi gën a màgg muy imaan di ngëm yàlla sa digg ak sa boroom waaye ak julli yàlla wax ne ñi nga xam ni gëm nañu ko te gisuñu ko ci xayb te fu waxtu julli jote ni oustaz waxe léegi ñu bàyyi lu nekkoon léegi dem julli ji ñooñee la leen yàlla jox foo leen fekk dañ koy nangoo delloo yàlla mooy dañ koy dépensé ci yoonu yàlla mu waxaat ni waxal sama jaam ñi nga xam ni gëm nañu ma tey taxawal julli juróom fu mu leen fekk te di joxe seen alal ci li nëbbu ak li feeñ balaa bis booba ma doon wax léegi di ñëw nga xam ni jaay amu fa xarit bu lay taxaw amu fa nee na ñooñee day ñooy làmboo yërmande yàlla bu ëllëgee ñooña la yàlla di fay bu ëllëgee te bu leen di fay du ko natt du ko mesurer waaye day jël rek di jox seen kanam yàlla nañ ci yàlla boole kon ñu bàyyi xel ci ni melokaan wii bokk ci melokaanu jullit yi ñu doon waxtaanee ci fan yi yépp day melawu kawe lool day melawu am ba xaama lool ci kanamu yàlla du ñépp ko mën a melawoo nag waaye mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla tagg ñooy melawoo melokaan wii te mooy ñiy joxe seen alal ci yoonu yàlla amuñu ca waxtu guddeeg bëccëg lañu koy def di ko def ci lu nëbbu di ko def ci lu feeñ ngir soññi ñeneen ñooñu yàlla nee na maa leen di fayal sam bopp te amuñu lu ñuy ragal fii mbaa ñu koy tiit waaye buñ demee ca kanamu yàlla ba ñépp di tiit di am njàqare ñoom du leen ca fekk ñooñu ñu am mu bari ak mu néew ñu ne ci jafe-jafe wala ñu ne ci ay xéewal lañu yemale du leen teree joxe seen alal te buñ koy joxe kat dañuy booleeg wann seen mer donte bu amoon na lu leen ca naqarit kenn du leen tooñ bañ wan na ko waaye boo leen tooñee te ñu man koo faj sax dañu lay jéggal yàlla nee na ñu mel nii la yàlla bëgg te moo ñuy rafetal yàlla nañ ci yàlla boole ñu wax ni mbokk yi yoonu dépenser sa alal ci yoonu yàlla bari na waaye ñu tànnoon ci ñaar tey di ci fàttali suñu bopp di ci fàttali mbokk yi bi ci jiitu mooy ñu bàyyi xel mbokk yi jànkati alxuraan yi te buñ ko waxee mooy daara yi def ci sa alal am na solo mbokk mi demal jënd benn téeréb am yata képp juróom-ñaar fukk lay jar ci misaal nga yóbbu ko jox sëriñ daara ba jàngal ko dongo bi mokkal ko génne ca daara yi dem ñu jox ko yeneen donga mu jàngal dongo yooye ñooñee mokkal ñoo dongo booba sëriñ booba ba keroog yawmal xiyaam ku jàng ca loola sa juróom-ñaar fukk yooye yàlla dana koy ful jox la ko aw yiw waaye ana yow mi jënd ay kees kon yóbbu ca daara ja ana yow mi jël ab dund yóbbu ca daara ja ana yow mi xam ne daara ji soxla na am leen nga dem tabaxal leen ko lu nga fa jàng ci alquran te saa sam daa waxoon ne benn arafub alquran yàlla da koy fay fukki tuyaaba ko imaginer nag ñu fay kaamil yañ fay jàng ak yañ fay wàcce jëndali si jaada yóbbul waa daara ja xamal ni daara ji amul dund bul jëppi dongo yi bu ñu yelwaan si sarax leen ngir jëmm yàlla ñu lekk ba suur mën a dellu ca daara ja jàng seen alquran aaya juñ ca jàng saw yiw da cay ñëw loola nag du yem ca bis ba waaye ba keroog yawmal xiyaam kon nañuy bàyyi xel ñooñu mbokk yi te xam ni ci ñun lañu bokk te xam ni ci askan wi lañu bokk te it ñooy ñi nga xam ni ñoo tee yàlla wàcce balaa ci kaw suuf yéen saa sam waxoon na ni bis bu ñu demee ba gisatuñ gone guy jàng alxuraan ci kaw suuf
yàlla mën naa wàcce balaa faagaagal àdduna yàlla ci yàlla musal. kon nañ leen di bàyyi xel te di leen taf ci suñu bopp waaye di leen tatagal di leen dimbali sëriñ daara ya ngir loolee day aw yiw la ñuy jural fii ci àdduna waaye aw yiw la ñuy jural fa ñu jëm. ñaareel ba mbokk mi mooy barab yu mel nii ñuy daje nga xam ni barab la boo xam ni kenn moomu ko yàlla moo waxoon ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan. jàkka joo gis ci kaw suuf yàllaa ko moomale boppam waaye ndax mas nañoo gis jàkka ju yàlla tabaxal boppam ci kaw suuf déedéet. ba ca kaaba ga la muy màgg-màgg wa is yarfa ibrahimul xawaaj la yàlla wax ba yàlla bëggee ñu yëkkati kaaba ga bu ko neexoon ndax borom xam-xam yi am nañu wax ni malaaka yi ñëkkoon a tabax booba mën naa yabali malaaka mbaamu yabali jinne ndax ñoo ko dàq doomu aadama yi waaye yonent yàlla ibrahim la joxoñ ni ko demal wool sa doom ismaila ngeen wuti xeer wuti ciment wuti ndox tabax ko. waa kon ndax ñun ñii dëkke fii tey jullee ci jàkka ji ak jumaa ji dañoo yaakaar ni yàlla day yónni ay jinne wala ay génie wala ñeneen ñu tabaxal ñu suñu barab bii déedéet mbokk mi. man maay joxe dërëm oustaz joxe ñaar dërëm caam ma ca buntu ba joxe téeméer ñu boole loola def ko fii sabilillah boo ko defee ku fi jullee ba keroog yowmal xiyaam lu mu am te julli nga am ci sa wàll ku fi jaar naafila fi mbaa mu jàng fi alquran lu mu fi jëlee ci aw yiw bu ëllëgee yaag ñoo ma koy bokk te loola du yàq yow ngay julli si julli giñ fii jullee nga am ci sa yiw. kon nañu bàyyi xel ci loolu yi ñuy wax ni ñu àndoon ak yéen salaasam noonu lañ taxawoon seen digg ak jaamu yàlla noonu lañ taxawoon buñ ci doon jël kenn rek ñu jël ci Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu. Ousmane moomu bokk na ci raar jaami yàlla yi ñu wax ni yàlla da koo rus subhanahu wa taala. loola lu jafe la mbokk mi doon jaamub yàlla doon taalibeb rasulillahi yonent bi dem ba toog waxal boppam ni kii yàlla da koo rus kon nan laay bañ a amee kersa sama digg ak moom. xëy na duñ dellu ca xisa ba day gudd waaye li ñu gën a yitteel mooy joxe gum daan joxe alalam ci yoonu lislaam taxul mu ñàkk ko taxul mu manqué ko waaye yàlla da ko koo fulal. bokk na ca teen ba mu jëndaloon jullit ña bokk na ca jullit ña waroon a dem xare ji ngir yëkkati baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu jël alalam daal di waajal armée ba waaye bis ñëw na ca jàkka ja ñii ñu koy waxe nit ñay jullee ca naaj wa mu ni moo ne day jàkka ji daa mel ne daa xat ci jullit ñi bañ jullee ba noppi yoneen saa sam ne ana kan mooy jënd tool bii toolub diw bii ñu yokk ko ci jàkka ji. Ousmane ni ko jënd naa ko def ko ngir jëmm yàlla. waa léegi nag ñun lii ñu bëgg te mooy ñu tëj barab bii ñoŋal ko wax naa ko ci korite gi dama koy baamtu ba bërki dem rek am imam Jóob am na ñu fi joteel ba xaw a am nu mu def ak seenu njaboot te loolee lépp bokk na ci sabab bi mooy ñàkk a ñoŋal barab bi rek. tey ñu dëkkee ci jumaa ji nañu wax maal barab bi duñ ko fàtte te ñu xam ni fii barabub yàlla la subhanahu wa taala ku ci sa toolub sëriñ nekkoon ci sa wet say doom bu ñu naree dem dagg garab yi nga fàqu yeeg waa ana nooy def ak néegub yàlla bii ci mbaar bii la ñuy fu bale bàyyi jàll yàlla na ko yàlla dëwéral yàlla na ko yàlla fay moo koy bale saa su ne te ñoom ñuy def loolu ñu ngi may dégg seeni waajuram ci biir jumaa ji mat na leen maam waxuma yu xale waaye ñoom ñu leen jur bàyyi jàll muy bale fii mat na leen maam. waa ndax duñu yaraat suñuy gone ndax duñu delluwaat ci aw yoon wax dañ leen di bàyyi ci li leen neex ñuy def li leen neex ñaata liñ tab jëmbatoon fii ci ay garab jege na téeméer benn garab desatu fi moo ne day bañ koy jëmbat ña ko fi defoon dañ ni li ngeen ñuy dimbalee mooy sàmm ko Ablaay mii ni maa ciy def ndox incha allah fubal nañ ba damm garab yëpp mbokk yi nañ delloo suñu xel te xam ne àdduna day jeex te borom xam-xam yi dañuy wax ni gone boo ko yarul ci ak ndaw bu màggee dina la jooyloo ñaata gone fi màgg jooyloo seeni wayjur te loola ñàkkub yar la ci ak ndaw am na ci gone yoo xam dañuy dem bay jàll baat mag ñi wal iyaazu billah kon nañu bàyyi xel ci loolu kon ñu dellu wax ni nañu góorgóorlu ci loolu yi te taxaw ci te xam ni mooy suñu yitte kenn ku ne na jàpp ni loolu yi man la war bu ñu dajalee li ñu am ñu def ko ci yàlla na ko yàlla yéwénal ñu wax ne nag mbokk yi melokaan wi ñu doon waxtaane te mooy def sa alal ci yoonu yàlla du melokaan wu yomb melokaan wu kawe la ndax alal daa sax ci xolub doomu aadama léeg-léeg di nga bëgg a génne waaye day am tuñ la ca biir te daan la boo ko génnee looy jëfandikoo te da ngay jeexal kala ko joxoon mi ngi fi te du fi jóge
te moo waxal boppam ni wa ma min dabbatin illa ala llahi wa ma min dabba fi l ard illa ala llahi rizquha luy dox ci kaw suuf maa yor wërsëgam xam naa kañ la cay jot xam na kañ la cay jeex kon lii nga wax jihaad ci ndax bisa ngay ñëw daañu la laaj dërëm bu ne foo ko jële woon boo noppee ñu laaj la dërëm bu ne foo ko defoon te dañuy wax ni nit ki alalam yéen saasam moo ko wax ñett nga ci am yére yi nga ci sol mu ràpp li nga ci lekk mu rees ak la nga dawal sa bàmmeel li ci des lépp ñu lay doon nga ko fii bàyyil ndax dinañ ci def lu neex yàlla nañ ci yàlla xiirtal kon yàlla la xiirtal ci ñuy def seen alal ci yoonu yàlla ñu yàlla tàggatal suñuy xol ba bu ñu amee ñu mën ko koo delloo ndax moo waxoon ni kan mooy lebal yàlla dox bu baax bu ëllëgee yàlla fayal la ko yàlla nañ ci yàlla boole rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabana wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees